ak ñoom yàlla mu yor fay yàlla na yàlla fay li nga bëgg yaa ko xam yàlla ko yàlla defal maire bi nga xëccoo nii yàlla ko suñu borom yombalal barke Alxuraanu Karim macha allah kontaan nañ bu baax a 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 baax xam nga kontaan nañ bu baax a baax a baax bala ngay tàggoo dañuy ñëw ci Moussa Ndoye nga soufflé tuuti kii sama papa la barke Serigne Touba sama papa la lu mu def lu mu bëgg a def lépp noonu la ndax lu mu def moo ko sañ a def si man lu ma Moussa Ndoye def xoolal garaawut kii sama grand la barke Yàlla maa ko sañ bu ko jooyloo ama bu fi jooy nag yéen a ngi tax Moussa Ndoye mooy suñu Modou Lo mooy suñu Balla Gaye mooy suñu lépp Moussa Ndoye mii ngeen toog fii comprendre nga dama leen di ñaan waa Yaraax war na Serigne Touba Mbacke respect yu ñu gën ko joxaat Ama mii nii xale la judduwul suñu rakk la ñun ñii ñoo ko yar xale bu ndaw la yaram moo ko may tay lu mu am te wallahi alazim laa la waatal nii bu bés ba Fama Dia nga xamante ni gaynde ñëw na war na Seydina Muhammad Moussa Ndoye ndax bët yaa ngi ca kaw ca kanam ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. aja Moussa ñu ngi lay nuyu. salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp di baal ñëpp àq di baalu ñëpp àq si événement yi ñu jógee muy dañoo jóge si sóoru Ramadan di baalu àq ñëpp nag di jaale Cissé maa ngi koy jaal bu baax a baax sunu yaay jooju wala sunu maam jooju yàlla na yàlla yeesal yërmande si kawam kontaan nañu baax a baax. di wax Ahmed Dramé jërëjëf Thier jërëjëf fan si club Ama yi jërëjëf le président jërëjëf kontaan nañu baax a baax suñu xol seet na seen bu baax waaw boo gisee xam nga yàlla dafa ma nattoo benn affaire man dama xër si sumay rak te sumay rak lañ ba ilaa yu mu din Ama man bébé Ama man mooy sama caat booy sumay doom lañ ma naan samay rakk mais sumay doom lañ yàlla ma tim xam na loolu li tax ma wax loolu dañ ma jox cër lamb ji pare nañ lépp lu ñu war a préparé maag moom ak Wës jàmbaar presque liggéey nañ si 1 mois ak lu teg Wës doogam voyage yi caat ñëw Loosoo ñëw Boy Diop ñëw Bougane Fallou mention spéciale nit ki bu defee dara da nga koy wax Fallou Bougane mention spéciale école de lutte bi nag ñëpp ñu leen remercier bu baax a baax ki bëgg a defar muy 100% bi ki bëgg a defar te jotoo ak ci sax ñu ngi lay remercier parce que lii rek dafa neex dañu am 9 points lañ soxla te incha allah rabbi dañ koy atteindre. combat bi Ama. waaw préparation nee nga non yéen ko préparé. waaw te moom dégg nañ mu wax ko. ñu gis si combat bi dafa am combat bu am importance ndax mën nañu wax ni risque la. parce que moom lañ jox favori gis nañ dafa mel ne excès de confiance bi daf koy dawal. non parce que du ngi naan ay excès de confiance wala non gis nga Ama li muy bëri. bu ko neexee mën na wax lu ko neex fii mais li muy bëri xam ko. waxu xale fugg la xale la moroom dafa wax jox ko mu wax delloo ko mais li muy bëri xam nga ko estaat lay xamee li muy bëri te ñun xam nañ li mu war a bëri. 3 secondes non mën na nekk si li ñu war a li ñu ko war a sant mën na nekk si 3 secondes li mu war a bëri billaay mën na nekk prix dip combat bi gën a gaaw si arène bi mën nañ ko def ndax am nañ habitude boobu ah non sa waay gis nga ñun bokk ñun Dame Junior bi muy bëre combat mujj bi dama téye si loxoom ñaanal ko li may wax nii sama boy la mais nag dama soxla dafa mën a bëre man xale boo mën a bëre du mën a nawloo booy ni ñu yeggee sama équipe mën a bëre dañ koy nit ki da nga koy nangul léegi loo ko bañ nangul ko bañuñu ko nag waxin la olof la quoi léegi loo ko bañ nangul ko li mu mëne daam dafa mën a bëre mais nit ki di nga mën dara ñu dàq la ko. nga jàpp ne Ama moo ko dàq bëri. dafa am laa xam dama koy wax équipe yëpp a baax mais ndaanaan yi ak ndaanaan dafa am ak ndaanaanu ndaanaan yi. ndaanaanu ndaanaan nag da nga ñëw da nga bëggee gis da nga ñëw Yaraax si taw ba si caat kulli ndaanaan waaye Yaraax ñooy seen ndaanaan ñëpp mën a bëri nangul naa ñëpp seen mën a bëri mais yàlla ma tim xam na ne ndaanaan yi non ndaanaan yi ñaanañu gis nañ wàññee ko ñaan non gars yi ñëpp a ngi fi man dam waaw ñun dañuy préparé le 13 dañ ci am combat muy Ama moo suñu tëdd fil Ama moo suñu tëdd fil moom la ñuy préparé di préparé Boy Ghetto
di préparer bul jaaxle di ñaan yàlla may ndam mais dafa am naa xam ne dañ foog ñu man lancé ko Ali Dia Mak TV Mak Sport mention spéciale à lui quelqu'un la ka nga xam ni mbër mu fiy bëre da lay jàppale waaw mais nag Ahmed Dramé mention spéciale à lui sama jarbaat mooy drapeau bi te moom lañ tuddee drapeau bi te incha allahu rabbi dañ koy gunge te nag yéen ngi toog ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax sànq waxee naa nga xam may ma sànq xaw naa dëgër. sànq dafa am la nga xam ni man maa ni booy wax kenn du la jege nii da nga koy leeral waaw parce que gis nga bu la dénkee li la dénk da nga koy fonk man noonu laa mel man li ma dénkee dara li ma dénkee dama koy fonk tey jii ñoom laa mu démb ñu ngi fi Bas mi ngi fi Mansour mi ngi fi añu ifeek ñooñu dañ maa dénk liñ ma dénk nag bëgguma sama nijaay mi ngi fi léegi la may déy Bàcca Mbaye mi ngi fi Aliou Sarr ak Souleymane Diaw ñëpp a ngi fi suñ ma dénkee nag gestu gis may def naka sul noonu am nañ droit teg ma daan moo tax mais nag Ahmed Sop mention spéciale Ouskara mention spéciale ay Yaya Kara ñoom Abaak Thier biir ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar Kay Santé ñëpp bàyyiwuñu kenn amul ñëpp ñu woo ñëpp ci combat bi mais Abu dafa nekk xam doomu yarax la géej waa dëgg nag Abu CFA waaw non xam nga tax bu ñu xel loolu nañ ko bàyyi nañ ñu bàyyi xel Abu man yarax laa ko xamee waaw moom waaw may loolu wax tey am lu mu demee non waxuma nag dama bëgg ñu déglu lu may wax de waxuma pour betkaa maale kenn doomu yarax la doomu géej waay la mi ngi def la nga xam si làmba ji lu rafet kon non mais nekk na nga xam ne li tax ma koy naw ma naw ko mooy man sama gaañ la quoi waaw sama gaañ la man amuñu benn kii ma ak moom li ma koy bëggal li mu bëgg mooy moo xam yàlla na ko yàlla defal suma gaañ la suma lépp la di nuyu bàcc bu baax a baax Baara ñu ngi lay nuyu international bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax kontaan nañu Ahmed Sop mention spéciale à toi. waaw di profité di nuyu sama grand Ali Dia ma nekkee may bëre sama premier combat di profité di nuyu sama grand Ali Dia may bëre sama premier combat barke Alxuraanu Karim ma daan jox saako ceeb ba nii kii amuñu fayam barke Alxuraanu Karim Ali yàlla mi yor fa yàlla na yàlla fay te wallaahi mooy loolu di nuyu lambu démb lamb bi combat lambu démb la moo tax. combat bi barke Sëñ Tuubaa combat am la. kon de di nga bëre. combat bi combat am la ndax li ma wax amaare bëre ba waay. midi dañuy génn dem. règlement CNG. waaw non midi ñun lañu def sax. 9h lañu añ midi ndax daam maa koy ëpp supporter mu ñëw bëre bi xeex bi daan bi bu neexee yàlla suñu borom di woo ñëpp nag yaraax gépp Dalifor waa Dalifor waaw Fallou Ndiaye mention spéciale di ko nuyu di ko bëggee ndax gis nañ taxaw gis na lépp sama mbokk la sama lépp la yaa ngi dégg Fallou Ndiaye sama lépp la yaa ngi dégg Fallou Ndiaye aw ma fayam nu ma mel si làmb rek Fallou Ndiaye dafay jàpp di ko nuyu di ko bëggee tu lépp lañuy wax waaw dimanche war na maam Seera Fall maa ko faam daam dinaa la daan ma ko waxee rek gëm ko ba dimanche